am ngeen ko te mooy àjjana fu ko xas am dara jumbutul kon taalibe Sëriñ Tuubaa lu mu amagul daa ñëw waaye nit mënut a am lu gën a rëy àjjana te ku ko yaakaar defal na la kon nag li na war mooy di xeeñtu ay mbiram di ci yëngu guddi ak bëccëg ba keroog ñu dajeeg moom saa bu ñu dajeeg moom danañu am ngërëm loo xam ne mosuñu ko am te loola boo xoolee doomi Sëriñ Tuubaa yi ca la ñëwoon sëñ Mourou Moustapha at mi Sëriñ Tuubaa di laaj ñaar fukk ak juróom-ñett jumaa yi Tuubaa Sëriñ Tuubaa yi bàyyam téeméeri junni ak ñaar fukk ak ñeent la jox Sëriñ Tuubaa ak oto muy jël ñeent fukki junni boole ko ko jooyee te Sëriñ Tuubaa ko jël te booba jamono naqari na naqari koo xam ni fukki fan ak juróom yi Sëriñ Tuubaa njëkk a appal nit ñi maam Thierno daa mujj wàññeeku ni ko Sëriñ Tuubaa def ko muy weer ndax nit ñi ñu ko am Sëriñ Tuubaa di sa bàyyi laaj ñaar fukk ak juróom-ñett nga joxe téeméeri junni ak ñaar fukk ak ñeent ak oto buy jël ñeent fukki junni boobu jamono loolu mooy wane ni Sëriñ Tuubaa rek moo fi jàmbaar ji ñu mujj a ñàkk nga xam damay ñëw ci moom di Cheikh Sidil Maxtaar may laaj at yi ci aw turam ndax damaa bëgg ngërëmal Sëriñ Tuubaa fekk ko xam ne lu ne nit mën na koo doyloo ba mu des ngërëmal Sëriñ Tuubaa ak ku la mën a jural koo mën a yàq bàmmeel moom saa boo ci tëddee lu la nit ñi ñaanal ngërëmal Sëriñ Tuubaa war na càbb damaa bëgg nag mbooloo bi fi teew ñu jox ma at yi Cheikh Sidil Maxtaar ñu defe ko ak ñaan ngir mu fekk ko fu mu tëdd ku jàpp ne nag war nga koo ñaanal yaa ma tax wax ku jàpp ne war nga koo ñaanal jërëjëf Baye Moussa ku jàpp ne war nga koo ñaanal yaa ma tax di wax nañ dajale lim boo xam ne ci aw turam lañ ko tàmbale ci baat yi jëf jo fekk ko fa mu nekk jëmmal woon joo xam ne nag ay jëfam moo ëpp ay waxam ndax daa xam ni lii jariñ li ci àdduna mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa waaye wilaaya mënut a weesu Sëriñ Bara di sa waay Sëriñ Bara ñeent fukki at la am ci kaw suuf am ñeent fukki doom nee na lu muy jur waliyu la Sëriñ Tuubaa du ko gërëm te mooy bàyyi xilaaf ak Sëriñ Tuubaa ay lijjanti mayu ko nit takki téere mayu ko nit di woo ay saafara mayu ko nit ngërëmal Sëriñ Tuubaa ko jox nit Sëriñ Moustapha Sall day faral di wax ni lu ne gàllaaj mën na koo lijjanti ba mu des toog fi barab nit ñi di la siyaare nga faatu tëdd fi barab sa bàmmeel di génn lu ëpp la ngay am ba ngay dund ngërëmal Sëriñ Tuubaa koy may nit takki téere mayu ko nit di woo saafara mayu ko nit ay pexe mayu ko nit ngërëmal Sëriñ Tuubaa koy may te mbooleem ko yaakaar Sëriñ Tuubaa lii ma la wax demal ci bàmmeelam fii may wax ak yow Cheikh Ibrahima Fall lay génne ca bàmmeelam bi muy dund ëmb bàmmeel yëpp na noonu na mel koo ci dem ci bàmmeelam la fay génne ba muy dund amul loola benn fii ñu nekk demal barabam Maam Jaara Soxna Jaara bi muy nekk fii téeméer bu mat mënu koo dagale ci loxoom bàmmeelam ay millions lay génne loola mooy ngërëmal Sëriñ Tuubaa kon dama bëgg at yi jii ñu may jox ci turu Cheikh Sidil Maxtaar ngërëm loola fekk ko fa mu tëdd moom nag borom wilaaya la di borom bëti waaye daa doyloo Sëriñ Tuubaa moo tax lu bari xamuñu waaye mbooleem mag ñi am ab tomb ca yàlla ku ko mas li jàkk am nga cër ba doxal si diggante moom gaynde nag saa su bootee ci tëj xale yi xamul gaynde ñooy daw di ko wuti waaye mag ñi xam gaynde xam la gaynde man ku génn yam ci gaynde da nga liggéeyante leneen lu dul jëm ca moom loolaa dox diggante mag ñi bokkaloon jaww waaye Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne day mag mu fekke lépp ànd ak doom yi Sëriñ Tuubaa yu bari ñu ubbil ko ay buntu moom ku maanaam ku ko ne Cheikh Sidil Maxtaar moom bëgg loolaa tax ba ci mu jëm lii may wax ñun ñëpp xam nañ jataay bii mu jëlee màggal Tuubaa ji nga xam ne moom Cheikh Sidil fekku bang ba mu war a toog rakkam sëñ Bassirou Bara la fa teg bari nag ñu bokkal Sëriñ Tuubaa laa wax ñoo xam ne Sëriñ Muntaxaa leen mag ba ñëwee dañoo toog ci kaw Sëriñ Muntaxaa daa dikk toog ci suuf yéemul ci loolu daa summi mbaxanaa ba noppi nag sëgg dama am doxam daal di wax ni Cheikh Sidil Maxtaar bu fi bàyyi woon ab bant sax bant boobu jëmmam laa koy xoolee Sëriñ Tuubaa xool mbooloom nit xam ne bu fi Cheikh Sidil Maxtaar jógee kenn duy mag ci war ko wut ku dul jëmmi ci bopp loolaa tax mu yey ci doon xalifa Sëriñ Tuubaa daa am loo xam ne nit da koy liggéey ba am waaye ay pexe may ko nit de Cheikh Sidil lii mu am loolu moo ko may sëñ Saliou doon na xalifa
moom mu doon xalifab sëñ Baara di bind kër di yit sëñ sëñ bu tëdd ci ab lal te naafiriwul ab kër bi sëñ Baaraay bàyyam mooy xalifab bàyyam di defaroon sëñ sëñ loolaa tax kenn ku ne ci ñoom sëriñ bi dañ xam ne lan lay jox daa fekk nga yelloo Cheikh Sidi Mokhtar looloo ko dalal sëñ Tuubaa bu dee wilaaya lii ma lay wax jenn jëmm joo xam ni da doon wëllëreem booba ci siin lay kat nga xam ne fa la waajuram bàyyi ko woon mu doonoon wëllëreem Cheikh Sidi Mokhtar ñu yàgg fa lool dëgg gis nag ba Cheikh Sidi Mokhtar doon xalifa sëñ Tuubaa xelam nekk ca moom na muy wër jëmm jooju ngir ba ko yóbbu mu aju Màkka te xamul ci moom dara mu mujj wut ay nit ñi nañ ma ko wëral ku xam ca moom dara na ma ko ëndi ñu di ko wër ba yàlla natt ko moom mu dajale aw ñaqam ñi day wëri moom i sëñ si di ngir seer nga xam ne kon loola mooy aaju ju fa waaye dama ci jubloon nettali rek ndax bari na yu ci am ba mu ñëwee ak moom ñeen fukki nit la sëñ si di tànn moom ca la bokkoon am na ñu bari ñoo xam ne damaa tudd seen tur waaye jëriñ daal ñi ak ku doon xalifa bu sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa dana yónnee ci yow nga ajale ko Màkka ren jii la sëñ Tuubaa moo ñëw ni ma naa ko ajale Màkka na nga dégg bu baax sëñ Sidi Mokhtar moo ni sëñ Tuubaa moo ñëw ci man ni man naa ko ajale Màkka loolaa tax ma tànn ñeent fukki nit yoo xam ne damaa xool seen biir ak seen bit ñu doy ma bëgg leen a sant loolu jëmb ji may wax ne ca la bokkoon nee na keroog ba may ñëw téeméeri junni laa wàññi def ci àmbaloo ba ma ñëwee ba ci yoon wa am lu ma ca teg am lu ma ci doon liggéey ba ma ne ko jàpp da koo téye ni man nañ ko mottali ba mat lim ba mu doonoon ndax addi yi wërtu tóor te nee na teexalteegu ko ma xam ne ko kii lu mu wax Sëñ Tuubaa dëgg moo tax mu sañ a wax ni am na luy rot Sëñ Tuubaa di wutuma waaye la ci yéen mooy nee na dañuy waaj a aju Màkka mu tàggatoo ñoom yéen bu ngeen demee nag bu ma kenn indi tàndarma bu ma kenn indi ay kol wala ay mbaxana wala dara def leen bu Sëñ Tuubaa ngeen koy defar pour ñu bis man ngaa jawwali sa kër Sëñ Tuubaa gis na la nee na bañ demee nag man ba may dem damaa xawoon a yóbbu ak wér bi bañ demee ba àgg Màkka mbooloo mi dox ba yàgg man mënatumaa dox samay tànk mel ne lu dam mbooloo mi waxtaan ñu nan dem ca naar be mu léegi ak puus ngir ñu teg ma ci nee na bañ defee loolu teg ma ci puus ba ànd ak man ñu may puus ma ànd ak ñoom ba ma ñibbisee nag tàndarma ya ma jëndoon laa boole woon ak sama njaboot ñëw di ko jébbal sëñ si ba ma ñëwee nee na yenn naa ma ngoon jot mënuma ko gis takkusaan laa ko doog a gis ba ma duggee def ni ma yow ma yëggu man ko mbàkk yàgg naa fi ma sàllaaw man de ñi ma yor dañ may jaay leneen lii dama si du wax ñi ma yor dañ may jaay ku am paas dañuy dugg ku ko amul doo jàll waaye man sama yéen jëpp mooy saa bu ma xëyee jël ndax man ku ma gis doo dem sawar te lii la ma wax ni ma waaye ñi ma yor nag dañ may jaay ku amul paas doo dugg waaye man li ma bëgg mooy bu ma yeewoo génn ku ma gis doo dem sawar daal bu naka seen yoon la nee na booba jox na ma fa laax boo xam ne laaxu lay dóor la bi ma ñemee dama bëggoon a wàcc ma di ko nettali yoon bi ba àgg ca ba samay tànk damoo ñuy jël puus-puus di ma ca teg sëñ Sidi ne ko dama leen a yabal ba ngeen dem ma xam ni loolu doyuma ma ànd ko yéen ba ngeen di jéggi tëli ba di wax ak naar ba maa ngi jàkkaar bu yéen te boobu mooy xalifa Sëñ Tuubaa kon loolu mooy Sëñ Tuubaa mooy dafa am loo xam ni làmmiñ mën na koo tudd waaye am na loo xam ne des koy misaal kon li ngeen joxe ci aw turam